yegg si nañ ci fas yéene dalal Seydina Omar Ba Seydina ñu ngi lay nuyu. ma lay fi Abdoulaye. naka suba si. alhamdulilah ba tawtu. am na ci solo ça va ñu ngi ci jàmm weekend bi alhamdulilah neexatina jërëjëf waay. ñu fas yéene ko doo rek Walf Quotidien lam ñu dégtal Seydina. waaye yéen kay gii di Walf Quotidien dafa xëyee amul ab taxaw seetlu yaatu jëmale ko ci wàllum mbëkk mi waaye tamit ci doomu aadama yi nga xam ñu si ñàkk seen bakkan saa su ne bi ci mujj mooy ba amee fële ca Fass Boy yéen kay gi xëy samp laaj ba ma xëy yéen kay gi ne neexul ba neexul waaye suñu état bi politique bi nga xam ne ñu amoon ci wàllu xëyum ndaw ñi dañ ko maanaam dañ cee lajj noonu la ko yéen kay gi xëy fësale ñenn si nag ñoo xam ne seen xam-xam màcc ci wàllu wala kenn ku ne joxe na ci xalaatam leen tamit loo xam ne yéen kay gi xëy na ko fësal te mooy ci ndaje mi nga xam ne ni waa UMS doon nañ ko amal ci teewaay kii di Ismaïla Madior Fall ndaje moomee nag mu des nañ wax ne ay kàddu jib na fa ndax kenn ku ne yaa ngi ñoom muy magistrat yi di waa di garde sceau kenn ku ne ma ngay joxoñ ab baaraam ba tuuma moromam waaye moom garde sceau nag dafa yëkk ay kàddoom daal di xam ne du yoon ñoom magistrat yi ñëpp bëgg a yem Dakar du Sénégal kese Sénégal kon am na yeneen région noonu la ko yéene kaay kii di Walf Quotidien xëy fësal Abdoulaye. le mandat lam ñëw dégtal. waaw bu dee yéene kaay gii di le mandat dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci génne nga xam ne ñaari soxna Ousmane Sonko koy génne dañ ko di saan ñaan njëkk président Macky Sall ak soxna Marième Faye Sall ngir ñu baal borom këram mu ñibbi këram yéene kaay gi ne garsa ba ca massa noonu la ko yéene kaay gi le mandat xëy fësale ne tamit loo xam yéene kaay gi xëy na ko fësal te mooy Bougane Gueye Dany bi nga xam ne jamono ji du mooy benn yoon kii di Khalifa Ababacar Sall tax yéene kaay gi xëy tey ji daal si amal ab taxaw seetlu lal moo tax ñu opposition bi di sànnante xeer ci seen biir noonu la ko yéene kaay gi di le mandat xëy fësal Abdoulaye. l'évidence lam ñëw waaye yéene kaay gi di l'évidence dafa xëyee dellu soir ci président Macky Sall kàddu yi nga xam yëkkati woon na ko wax ni balaa moo noppal dana fexe bu opposition bi dootuñu tekki dara fii ci biir réew mi Ousmane Sonko jamono ji mu mel ni kon loolu fu mu toll nii moom président Macky Sall loolu mu bëggoon antu na ndax Ousmane Sonko fu mu toll nii laal nañ ko Bougane Gueye jamono ji fu mu toll nii moo mel ni daal ku nekk di taxaw di diriger li nga xam moo di résistance bi mu ngi ci yéene kaay gii di l'évidence yéene kaay bi di 24 waaye yéene kaay gii di 24 dafa xëy dalal Boubacar Camara ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naatangooy moom Boubacar Camara ma nga yëkk ay kàddoom jëmale ko ci mbir Ousmane Sonko grève de la faim bi nga xamul la tàmm moom la nekk di def boobaak léegi toll na ci ñaar fukki fan ak juróom moom Boubacar Camara nag di ñaawlu suñu démocratie bi ak nu mu deltoo ginnaaw ndax réew mi ak fu mu toll tey war ñu woon seetaan opposant nekk ci mbedd nekk ci kasu naan dafay dëddu lekk ak naan mu am sax ñoo xam dañ ci am mbégte noonu la ko yéene kaay gii di 24 heures xëyee festival yéene kaay bi di libération yéene kaay gii di libération xëyee dellu siwaat ci mbiru Juan Branco donte la sax bàyyi nañ ko ba mu delluwaat këram waaye ba fii waa dikk ñu ngay woy kon di rëbb doomu aadama yi nga xam ñoo ko fatoon fii ci Sénégal gannaaw nag Pape Sow bi mi maire Sangalkam am na aussi keneen koo xam teg nañ ko loxo Njoogu loolu lay wuyoo moom xarit la ci ki nga xam moom mooy maire Sangalkam teg nañ ko loxo nag waa surtout urbaine ñoo def lu ni mel mu ngi ci yéene kaay gi di libération Abdoulaye yéene kaay geneen source a waaye yéene kaay giiru source a dafa xëy dellu siwaat ci ndaje mi nga xam ne magistrat doon nañ ko amal ñu doon ko def nag ci teewaayu kii di Ismaïla Madior Fall ndaje mu mel nag occasion la woon ci ñaar ñëpp ñu daal di fësal seen kàddu fësal nag jafe-jafe yi nga xam ne magistrat mi ngi koy dund jamono ci gannaaw nag bañ joxe ñu ab baaraamatu moom Ismaïla Madior Fall ne loo xam génn si moom Ismaïla Madior yëkkati ay kàddam daal di xam ne neexul ba neexul waaye ñoom magistrat yi nag foofu ñu xoolaat seen taxawaay ndax mënuñoo nekk lu toll ci ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeenti magistrat ñëpp bëgg a des Ndakaaru bàyyi yeneen diwaan yi loolu moom du dëggul yoon noonu la ko yéene kaay gii di source a xëyee fësale yéene kaay bi di critique yéene kaay gii di critique xëyee dellu siwaat ci kàddu yi nga xam président Macky Sall wax na ko jëmale ko ci ki nga xam ni moom moo ko war a wutu ci coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal moom président Macky Sall ne mu war a tànn xam na ko ba noppi waaye lu wéttul ko du wét benn yoon dana ko fas yéene gungee ànd ak moom campagne électorale ba keroog ñuy dégg wiw mu ngi ci yéene kaay gii di critique yéene kaay geneen Dakar Times yéene kaay gii di direct news xëyee dellu siwaat ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ndax de maanaam daal le fait que mu jox président Macky Sall ne lépp moom la ndax du loolu fu mu toll ni moo ko tàmbalee jural ay jafe-jafe ndax fu nekk ay kàddu ñu nga fay jibee di daal ci kawam noonu la ko yéene kaay gi direct news xëyee fësal yéene kaay bi di l'info yéene kaay gi di l'info ne neexul ba neexul waaye Amadou Ba mi premier ministre jamono ji di coordonné lépp loo xam mu ngi jëm ci wàllu gouvernement bi ndax du nekkul ab candidat boo xam ne dafa imposé ci kanamu kii di président Macky Sall donte le sax njabootu président bëgguñu ko ndax wóoluwuñu ko waaye ñu bari dañ jàpp ne Amadou Ba fi mu toll daal moom moo gën a taxaw ngir wutu président Macky Sall ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci yéene kaay gi di l'info yéene kaay bi di enquête lam ñu enquête yéene kaay gi di l'enquête xëyee dellu si waat ci ndaje mi nga xam waa UMS amal nañ ko nee nañ Ousmane Soumer Diouf rempli ne moom lañ tegaat ci bopp kuréel googule ndaje moom nag nga xam doon nañ ko amal occasion la ba ñu daal di fësal mboolem jafe-jafe yi nga xam ne magistrat mi ngi koy dund mi ngi ci yéene kaay gi di l'enquête yéene kaay bi di Sud Quotidien Choguel Maïga lay wuyoo mooy premier ministre transition bu Mali ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naatangoo
yi moom ma ngay samp laaj ba nga xam ma ngay artu wala CEDEAO xamal leen su fekkente ne guerre bi ñu sumb ne dañ ko bëgg a def fële ca Niger bu amee dañ jàpp ne mooy wane ne CEDEAO moom amatul existetul noonu la ko yéen kaay gii di Sud Quotidien xëy fi Le Soleil moom fu mu xëy tey waaw yéen kaay gii di Le Soleil dafa xëyee utali fële ci Rance Dolli Rance bu Djibo Leyti Ka lañ ko duppee ndam si yàlla si mu nekk nag ab barab boo xam ne ni ma nga nekkee fële ci commune bu Thiel nekk ci diwaanu Linguère yaatuwaay mu ngi toll ci juróom-ñetti junni ak juróom-ñaar fukki junni ak yu teg juróomi téeméer hectare mu nekk nag ab ranch boo xam ne ni li ko taxoon a jóg mooy saafara ñàkkum jur gi waaye tey ji gis nañ ne tey ji la wàllu gën a ay jafe-jafe yi tey ji la gën a takarnaase noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëy fësal yéenekaay bi di Tribune lam ñu dégtal lu doy waar moom a xew fa la ci cité mixta fukki borom ñaari tour ñoom lañ fekk ñuy def naka su dul maanaam ñu seente ci seen biir ñoom ñëpp nag tey leen loxo nee nag ñu si bëri si ñoom ay tailleur lañu ki ci gën a mag nag mu ngi am solo ñaar fukki at ak juróom-ñeent nee daal ña nga fa fekk ay lubrifiant ay préservatif maanaam ay capote ay string yoo xam ne string góor la xaw ma fa gis góor kañ la am string ak it daal ay awra yoo xam ne nii naanaka dañ koy defar mu nekk comme awra te fekk ne awra artificielle la ñoom ñëpp nag ni ki tey ci lañu fas yéene jébal kii di procureur nangook yéeme na nopp dalooti na suñu lamb lum ñu dégtal Ama Gris Bordeaux donte Ama Gris Bordeaux neen noppiwul ngir bëre combat boobu lee ndax pareegul ñu jàpp ko ni ki benn fan ci octobre CNG nag yëkkati na ay kàddam daal nga xam ne combat boobu lee fala budda moom Gris Bordeaux dana ko bëre bu ko bërewul nag dana am ay daan yu saf bu ñu teg ci kaw ndoddam mi ngi ci yéene kaay gii di sunu lamba nangook Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal xam naa ne naka ndorteel sa